le président des sages au niveau départemental ñu tam bu ñu tégué ci rek bala mu ñor suñu bako yatt c'est boko yaké bu soxla yalla bo deful nang la nga jorom def ci yépp na yaa ndax bu ngeen né do ko jafane do ko defandiko ansaxu saxu ñu wax waaw sax sax ko ci lañ bo sax sax ak ay bopil ñu may wax ni nak ma comme le maire Kalasina yalla may nako mu nek ko xamni mën na wax ci mbolo xam na li muy wax c'est tam na mo tax li wax na li mo doon wax yépp mënon na baña wax and ak yeen di jëf luñu demale kanam bëgg na dal ñu and and bo xamni do am tank ginnaw tank kanam rek lay am élection yagatul waye ma ngi sant yalla ma leen tek leen seen loxo ngeen nango tek seen loxo ndax bu ëllëgé bo élection rombé ba président gagné au premier tour bu ñu né ku ko fal ngeen ni ci lañ bok deug la de lepp yow lool rek la ñu bëggalo réew mi fi mel ni mom bu saw yalla bu ñu rombé la 24 heures bi ku taxawati tal loxo bi ma fal Macky Sall ngeen taxaw talel la xon ci lañ bok wallahi deug la té bu boba lo bok nak lu ñu sëddel dañ la wara sét mu tuti ak mu bari dëgg la gor nak du wax dara la mo ñamu ma lay bañ gor mom du ni ma dox doy waye limi bañ moy kèn dox mu dëgg la c'est comme ki ngeen bok ñun ñi tambalé won dawaat jéen ak ñi tambalé won ay atiyat ak le maire and ak mom ay atiyat ci mel yéra tollu ndax yitté bi rek moy fal Macky Sall au 24 février inshallah et bu soba yalla pour ta la falé ñi ngi fal yeen wa atam ngeen dox ñu may fal inshallah donc lool la waxon wax ji lu bëj mais sant rek lay do sant nak defé na ni imam ñoo fi nek sant ci la lepp tambalé sant ko ci la lepp yam di len sant di sant la caisse di sant ñep ndax li yobul nga gisé ñu jox ci ñun defar dekk rek mo ñu taxal ñep jubo nek ben man yag na ci dox upp na tay 6 ans man ci dox xeyna tay la yalla dogal li am mais nak na len leer ne jog rek ak dekk bi ñep nek ben da fim nek ni buñu jubo wul nek ben suñu dañuy fal président la république lolu mu ta nek nañ waxante deug jubo rek la yalla bëgg nañ and nek ben ñun nak li yag nañ ko nas suñ ko yag nak yag na yalla bi ma ci damay tok toujours laaj mo di ma def omar fexel ba kees jubo bu ñu bëgg président ci am na billahi ci ñu wax mako mu akala tamara am nga luma wax mu ne ma toujours mu wax ci muy jël alalam yi di ci def mbir mi aussi babakar biñ ci joggé di ci di am na ño xamne vraiment dañ leen di gëreub mënu ñu leen ñak bañ ñu gëreub wala mo gëreub wala ñu gëreub lu ko taxaj kuré bi moy mouma bi liko taxaj jog moy djubalé wa ties ñepp nek nek suñu nekul ben président du amu bu ci ties dañ wax ci def té et puis ñi nga xamna ño nek ci kër leader man dem leena xépp di jaxassé pour am dara rek lañ ci nek dañuy dem tay ci diw dan moy tul diw diw da la ñu fay lolu baax ñu seen sabab moy ñepp nek ben liggéey aussi falat ñu ko reuy légui nan ngeen fassiyene liggéey ci ya wax ak ñepp ñun bedd wuñu kess ñepp bawuñu kess ñun bañu ñu li ñu def bawuñu kess ñepp lañu indi gis na fi tay ma gis na fi tay ki directeur de cabinet ubi setti lolu bu amé na jaaxal ñu bari ñepp ñu doon yaakar sama digënté comité ñe mané ko man awma xamé yalla ak kenn man ñepp ku bëgg da jappalé président da ngay jubo ñun lolu mo suñu objectif lolu babakar suñ ko mënul def jaru ñuy dem élection nga xamné duñu def fait dañ waxante deug rek lolu mom dama la koy wax ku ci ñi fi ñew nak jappalé nak ñu ci yëf yi bu baax xam nga lay ñew légui fiñu toll mom tiri danaka xaar mom amatu suñu xaaré ñu ñak waaw lolu la wax légui président yi ko and ak ñu paré ñom am nañu yaakaar bu leer ak yaakaar ne dina dal premier ma ngi dox li ma man ci katanu yalla ma ngi and ak ligue bi ki bi ñu def ni alliance bi ñu def bi ñu tek mom la ci andal alliance bi nak ay chef religieux ñoo nek ci bi
ay doomu nit ñu baax ñoo nek biir dam saxo ñi taw ñoomi taw sama met ak président Baye Cheikh Fett ak ñoom Ousseynou Diallo ñun loolu mo ñu taxaju kess ñepp nek ben ñu dal bu ñu topé yalla mën nañu may ndam ñoo ñaan yalla nak ñepp japp yëkëti woon ngeen te fi am yeneen ñu jox commencé le sand xer ñu mel na rek lepp ñu mo bu mel ngeen xal dal ginaaw tay baba ka fal neena amna ñeneen ñu taxal di leen sétal est ce que du mel tassaro lan ngeen ko séne non ñun duñ tassaro xam ko lutax ñun dañoo tégg lu bess dañ ci waxtaan ñu jël ci engagement bu wër ñun loolu amu ci même ñi ñewol né ñun bédduñ kenn mais li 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 du tass ki bi alliance bi du tass da ñun ñepp bel lañ barke salat fat ñun ñeneen ñi wax né kilifa diina ngeen da ngeen wara tédé njaaxanaay président Macky Sall jël ñeneen njabote ñepp lu tax ngeen fessel tay seen and ak président Macky Sall lan la def diina gi waaw lu liggé kilifa diina ka respecté ko won kenn mosul jox cër kilifa diine da nga doon ñëw ñu lay sax ay sondal ak ay kusu moom bu mu ñëwee da lay respecté teg leen fi mu leen war a teg kër kilifa diine yëpp mu def ci lim ci li ci war am na kilifa diine kilifa diine pour ñoom sarax rek nga yalloo waroo dawal oto bu rafet waroo dawal dara te alquran mooy lépp alquran a wàcc ci ñun jàppale ñu ñu dem jàngi am li ñu war a am ñun fi mu nekk nii bu ñu xëyul jàng alquran ci réew ci àdduna bi trama de terre am lépp alquran la waaw bu ñu xëyee jaay dëkk juma yaa ngi fii ñëpp ay nit li sax ñun dañu jàpp ak mag yi. lu ngeen di wax ñi ragal si élection yi ne réew mi dina tàkk. réew mi Sénégal du tàkk Sénégal koo fi gis am na fu mu nekk am na fu aussi la nit ñi dañoo am. 2012 président Macky Sall faru na mais ñaar si diplomat la ñàkk nañ seen bakkan bu leen ko xet te fii ñu jëm ñii seen xam-xam màcc yëpp ci wàllu élection bii leen gën a tiit léegi kaddu gi lan la. ragal naa daal bii du am problème xam nga yooyu yàqkat yooyu wax mais Macky Sall du xuus ci de lillah du genre boobu sax. du forcé du xuur ci dara loolu ay wax la rek lu yàlla dogal kenn mënu ko tere mais ragal naan Sénégal li fi jaar ci lu baax gëm naa ne ma dëgg gëm naa ne jàmm. ngeen njabootam bu ñu liggéeyee dina jàll premier tour. non njabootam nañu jege di ji yaa ngi soog a wax nag li nga wax la njaboot bi moom. dañ na waar man dee du ku ma ci soxla gis la kees gi rek du ku ma soxla gis la man doon naa boo xam ne tey ku ma ko gis a bunt war nga ma ubbi ndax jàmmonoog laay dog Ibrahima Wade ca ndar la toog woo ma mu ne ma dama nekk ci dese sama mbokk bu ma jege Ibrahima Wade xam nga loolu dama neex mu ñëw mu ne ma maa ngi nii di ñëw ndax li ngeen ci ànd dama ci ànd Ibrahima Wade dama leen koy wax ñoo ngi nii gis nga ñu fi ñëw tey ay ma mbot yi nga am laay jéy ndey tike. yaa ngi tudd tourné gisuñu fi kaamul Sere Dia lu ko waral. non yëgal na ñëpp xëy na jàng amul jot amul jot mais nag ñun aussi ndax bel nañu ñun kuy wut lu baax aussi ñëpp ngay boole ñun invité nañ leen ñoom ñëpp daal invité nañ ñëpp wax dégg yàlla vraiment invité nañ ko amuñu benn problème nag dañu invité rek invité rek. ndax liggéeyoon ngeen ci parrainage bi am na lu ngeen nekk par exemple ak si signature. ñoo fi raw laaj ko am na ñuy ko jox jarul wax am nañ seen bopp. ñu luñ parrainé kenn parrainé wu ko parce que suñu naam waa mekk di laaxi mais ajaru nga naan diw ak diw Amadou Sambakane dama lay wax sama frère la mais lu mu parrainé fii ci Thiès suñ la ko waxoon tey da ngay tiit di laaxi directeur Lonas lu wér laa la wax parce que yàlla ak yow mais ñun dañoo parrainé xam nga ñun dañoo am ay jabar am ak ay doom yore ay talibé ñun bu ñu mënul yokk électoral Macky Sall kan moo ko mën a yokk ñii wóor di wax naan dañoo am dara amuñu gis nga ñun ku ñeme ñi nekk ci yeneen leader nañ def luñ def duñ gis dara kilifi daje ci ay ni day ay caaxan. président na xelam dal. non bu ñu toppee xelam na dal su dee dëggal nañu yàqkat yi yàquñu et puis mu recevoir waa kees yëpp président bu bëggee gagné kees na def 5 groupe mu recevoir leen dina jël ndam yi. yan 5 groupe. 5 groupe bëri na ancien yi mu jël leen mu jël xale yu ndaw yi ñoom Assane Baye mu jël imam chef religieux yi xam nga lu ma la mu jël aar bi jël ñi nga xam ne dañoo mer bu ko defee. mu des benn. mu ban moo des. ñeent bi non mu maayi da leen di jël boole leen bu ko defee juróom yi jarum muy sonn mais su ko deful luñ ci man mais bu dee lu xew ñu bokke lu xew ñu volé et président munu am dan kenn ci situation yi. ñaata ngeen seen lim. ah chef religieux yi bokk na. dañoo xam nañu toll ñun loolu munu ma ko xam parce que say naam Mohamed munu lekk ñun dañoo bay te ñëpp am ay carte électeur xanaa gisoo xale yi ñëw fii xam nga balaa ngaa dee ñu naan këf nañu xale yi dem nañu def ay kii te li fi ëpp ay étudiant ay xale ndaw kéro étudiant yi gis nañ sama diggante ak ñoom damaa dem ñaan li ma ne bu leen marché président dina régler seen cas ma daw ci man li may dox xoolal aw ma fal aw ma dara mais man li may dox ci dëkk maag yàllaa ko am. xam nga lu ma wax suñu pare suñu gën président bi lañu anee kër Baye Cheikh Fett te lu baax ak lu rafet dong lañ di ne xoolal ñu xamul lu ñu yitteel kees dajaloo nekk mbooloo nekk benn. xam nga lu ma wax tout ngeen fii si seen gan yi ci jógee Dakar ñëw na de jàpp le président amul frontière léegi est ce que ñu fi nag li ñu leen tëjal bunti moo tax ba ngeen dem di seeti ñu mel a. non seeti wuñ ko. dafa ma seetaan ci audio yi mu ne ma man dama la seetaan te yow boo defee audio ñu envoyé ma ngay nit ku baax
mais yow dal lu bax rek ngay wax yow ñepp bax sa kanam il faut ma ñew setti la mu ñew sama kër setti ñu wax ko mu ne damay duggal sama loxo ciès japp ci ciès ñu dafa wara duggal seen loxo dafa bari xam nga lu ma la fi holal directeur port sax tonna ak mom man pour situation ciès Babacar Seydou Bey parkia mais mom sa kër ba paré kenen jogé ñew non na ñew ñepp ñew di dogal mais amna fi est ce que lolu du andi na amna fi bok amadou sabakanté est ce que amofi la jang wa mais amadou honoré le way fofu la nek maire mais mat amulum bok ak bam ñoo bok ben mam mais fi la jangé fi la maggé fi la défé lepp mais ko kan moko mëna téré kon nga japp na ñi fi nek mënuñ dékk place non non dañuy japp mu gëna neex rek xam nga tuglo dafa am lu mu wax te toba euro fo yo yous amul mala fu taw fere na dal ñepp ñu man ñepp lay mala bu ñepp jappé bu kanamé dañuy wër ndombo gaay ñu am luñu bëgg mais bu jubo amul mënu ñu am dara dañu yenn jubo ñu xol ba xam te président ne recevoir lepp ne secrétaire caisse bi du dara ne recevoir gaay xam nga luma la lool la ñoo ngi gëreem nañu rek xam nga man dafa am luy daw samay ram ibrahima dafa togg ci bandar neena ñoo ngi rop mais sama xel yépp nga fi dama bëgg yow loog li ngay def ci ciess yalla la yalla jappalé man nak fi nek xolal billahi buma kenn mère xawma kenn kuma fété xam nga ka la fété yalla ak sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam momay ray momay jox air bu neex may noy yalla bu soxla président da koy yobbu suba buma soxla yobbu buma soxla sawon yaata mo to ko don ci mais mën nga xey suba gaay commencé waxata amul problème lolu Omar re jëlena kenn Dakaru non jëlewumako dafa rafetlu sama liggéey mu ñew muy bu baax nak man jëluma kenn man ñi nekk Cheikh la gëna yaakar ndax ñu mëna ñi ñoo mëna defal suñu bop suñu dëkk parce que ñun tay nit bu joggé wo Dakar né may régler caisse mu ndox régler ñun ñoo wara jubo régler dëkk bi nañ waxante dëgg koku dafa ñew jappalé ñi rek nit ku baax la man képp ku ma xamné ku baax la talal na la loxo dem na ba ci Babacar Sidir bi mané jappalé ñi caisse bugg nañ ku nekk ñew na ñepp nama ñepp jappalé caisse su soté lepp man nak dama leen di ñaan politiciens méré wuma ci kenn samay xarit lañu samay wolere lañu ñi ñewul tay wa keur sédja ñepp non non xam nga yoy duma ñu xam lu leen japp barke yalla méré wuma leen barke sayyidina muhammad méré wuñu mom sama xarit la amul benn problème bu ne sama digënté ak mom mais nañu xam ne ñun amna luma poser caisse ma lolu yalla momako defal ak yonenti xam nga luma man kuma wo war nga ma wuyu te inshallah dina gis ak président suma gis ak président liste bi dina tok dina ko lay jël diw ak diw man fi kep fu meuna jappale president man Omar dem xamna la deug la te suma kon waxe president barke sayyidna muhammad dina ko appliquer ndax lolo gën ci mom xam nga luma la duma ko wax luma gëmut xam nga luma bay cheikh sank nak dañ koy gëreum mag bo xamne mbag la 70 ans ñew nek ak ay xalé di len jappale di len xelal di len jangal luñu soxla nak buñuy démarrer lepp luñu soxla gaynde gi mo ci japp moy Alhaji Mor Guèye sot na mo ne dem len ngeen jubo Babacar Fall nak mo xalal li ak ñom Abdoulaye Dieng ak ñom Mamadou Ngui ñoo ngi and ak ñun man nak lima gëm moy mouvement yi na len président bay xal ñoo am doole kesse waxuma benno amul doole mais li su mouvement yi indé benno indi defé na né kesse du am problème té ñu jubo 8000 voix du dara nañ ko japp mu neex département bi jël nañ ko commune bi def nañ ko japp mu jël tak ñu bayyi